Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara tey ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam ak képp ku ñuy dégg rek tey sàkku ci yéen ngeen ji ko ñaanal di leen ñaanal ay tawféex yu kawe kawe ak xéewal. bu loolu jàllee ñu ñëw kon ci li nga xam ne moom mooy troisième burju bi muy burjul jawsaa nga xam ne ñi judd ci diggante 20 mai ba 21 juin diggante boobu képp ku ci judd rek lii ñuy wax yow la ñaal maanaam yaa ngi bokk ci burju buñ naan burjul jawsaa français di ko wax Semo planète bam di nekk Vénus moom la France di wax Vénus waaye bu dee arab nag Xutaaridu la koy wax Xutaaridu. ñoom nag seen tabixa mi ngi nekk tabixa ngelaw, seen couleur mi ngi nekk lawnul axdar muy couleur bu verte. seen bis mi ngi nekk bisu àllarba moom mooy seen bis. bu fekkee lu mel ne seeni sarax lu mel ne picc yi jënd ko di ko goreel ak lu mel ne kayit gu weex moo xam nga jënd ci ñett wala ba juróom-ñaar wala kayit gu weex wala luy xeetu yi nga xam ne meññet yi nga xam ne day ñor ci kaw garab yi. waaye nag sarax yooyu léeg-léeg am na nuñ koy tëralee comme nit ki boo amee yitte wala aajo am na nes koy tëgge nes koy defee noo xamante ni du caage ne nag waaye nag bu dara xewut jamono bu ne mën nga koy saraxee noonu rek waaw. waaye nag am na léeg-léeg nees koy saraxee noo xamante ni moo gën a kii. ñoom nag seen tabixa ngelaw la. burju biñ gën a déggool muy burju bi nga xam ne mooy burjul xawsu moom lañ gën a déggool burjul xawsu. seeni raqam mu seeni chiffre may nekk chiffre 5 14 23 33 41 50. chiffre bi nag maanaam mooy chiffre jëmmi burju bi waaye nag jëmmi nit ki am na spécial li nga xam ne mooy chiffre boppam. yooyu yëpp rek incha allah rabbi bëgg nañ fas nañ cee yéenee dikk moo tax ñuy ñaan rek jamono bu ne rek ngeen ñuy di gën a teewlu ak di gën a topp ngir ñuy gën a mën a am di ñu gën a may doole ngir ñuy gën a mën di am kii courage di ma indi yooyu yëpp. ñoom nag li nga xam ne moom mooy seen peru jaaroñ muy aljawsa ñi ci taxaw bokk na ci lu mel ne yaaqutul asfar muy yaaqut boo xam ne ni bu zone la ak lu mel ne xaqiqatul yamani ak lu mel ne xaqiqatul asfar muy xaqiqat boo xamante ni per bu zone la. li nga xam ne moom mooy ñi taxaw ci kawkab bi muy Xutaaridu ñi ci taxaw lii mooy seeni cuuraay yi nga xam ne bu ñu ko dee jëfandikoo suñ borom dina leen defal ak ubbeeku bu soobee yàlla muy xuut ak kasbar ak sunbul xindi wala sanbul xindi ak lu mel ne jaawiya ak sandalul abyad ak xaswarul mahlab yooyu noonu buñ ko dee jëfandikoo suñ borom dina leen defal li nga xam ne moom mooy ak ubbeeku incha allah. li nga xam ne buñ ko dee jëfandikoo cuuraay yooyu dañ leen dàqal li nga xam ne moom mooy xeetu rab ak wàllum seytaane lu mel ne libaana zakkar ak lu mel ne kababa ak lu mel ne maqul azraq ak lu mel ne mia assaila bokk mia assaila yooyu suñ ko dee jëfandikoo dinañ leen maanaam dinañ am ak fegu ci yu bari. bu fekkee nag turu yàlla bi nga xam ne maanaam moo méngoo ak ñoom incha allahu rabbi loolu danañ ko indil kii boppam spécial leeral ci lépp rek ndax xëy na am na yu ñuy indi comme yi ngeen di gis lu mel ne ay alfardoog sakkiyoog yu demee noonu waaye am na yu ko gën a xóot. waaw am na yu ko gën a xóot am na ci yoo xam sax daanaka ci mbindum suñ mag bi la dikk maam am na turu yàlla yoo xamante ni daal moo gën a matale. waaw moo gën a matale ak naka lañ koy jëfandikoo ak ba ci mboolem juróom-ñaari ayaat yi nga xam ne mooy nekk ci fatiha yooyu yëpp rek aaya bu ci nekk rek am na ci kawkab bu mu jàpp ba nit ki su juddee ci bis sàngam am na ci aaya yooyu yi ko war a ñaanale ba ci sax da lay indil tur yi nga xam ne sax moo gën a bu dee jigéen bu dee góor tur yi nga xam ne moo gën a kii ci moom am doole ci moom ngir nga mën ko koo tuddee. moom nag maanaam biddiwu communication la muy Vénus moom biddiwu communication la. kon xam na maam ñetti yi ñi nga xam ne ñoo bokk tabian muy aljawsa ak lu mel ne ad dalwa ak lu mel ne almizan yooyu yëpp ñaan lu mel ne balance verseau Semo ñoom ñoo bokk benn maanaam ñoom ñoo bokkle benn tabian muy tabian ngelaw. ñoom nag am nañ loo xamante ni ñoom ñoo ko bokkle ñoom ñoo ci bokk yam waaye nag am na ci loo xamante ni ku ci nekk maanaam da nga koo jagoo. waaw loo xamante ni maanaam burj bu ci nekk nit ku ci nekk taxaw maanaam sa mbirum bopp la. kon dañuy dikk nag ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy bi nga xam aljawsa nag ci la ñuy leeral incha allahu rabbi danañ dikk nag wax ci yi nga xam ne ñoo ko bokkale mboolem tabixa yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkale ñoom ñëpp.
bu fekkee nag lu mel ne ci wàllum liggéey wax nañ ne wàllum commerce maanaam baax na ci ñoom waaye foofu am na ay sew-sew léegi nañ ci di xam naa ca dernier bi dana am luñ benn leeral buñ def bu gàtt fo ci yooyu rek waaw wàllum commerce maanaam baax na ci ñoom nag ay bokk na ci seeni mbir danañ doon xeetu nit yoo xamante nii ci lu ëpp ci ñoom dañuy am li ñuy wax xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin maanaam ay nit lañ yoo xamante ni bu fekkee ne yàlla daa dogal ñuy gént dara lu ci ëpp dañ koy gis maanaam dañuy gis seeni gént doon nañ ay nit yoo xamante ni dañuy mel ne dañuy am ñaari personnage waaw dañuy mel ne nit lañ yoo xamante ni duñ yem ci benn liggéey maanaam mooy xeetu nit yoo nga xam ne mën nañoo boole ndoo lu mat ñaari liggéey di ko liggéey wala mën nañoo boole noo nekk ci li nekk ci lee doon nañ ñoo xam ne nii tamit foo leen mën a yóbbu maanaam ci barab buñ mën a nekk rek maanaam dañuy mën a jëflanteeg ñooñu maanaam duñ am ngir mën a intégré wu foofu li ñuy wax indimaaj ngir mën koo def comme tey jii nga jëlee leen Touba yóbbu leen Ndakaaru pour ñu mën a compatible ak ñooñu mën a nekk ak ñooñu jëflante ak ñooñu loolu day yomb ci ñoom ñu nekk Dakar nga jëlee leen Dakar andi leen Touba tamit pour ñu mën a jëflanteeg naka noonu loolu yàlla da leen koy defal maanaam duñ am jafe-jafe boobu ñoo xamante ni comme da leen di jëlee fii yóbbu leen fee ñu am problème mu jëflanteeg ña fa ne wala problème mu intégré wu maanaam yooyu ñoom du doon seen problème maanaam dañuy mel ne nit la koo xam ne nii tamit mën naa wax ak yow léegi ngeen wax tey jii comme tey jii maanaam nga taseeg moom ci suba gi ngeen wax seeni wax ba pare nga tasewaat ak moom ci ngoon gi maanaam wax ji daal di soppeeku mu mel ne lam la waxoon maanaam lam la waxoon lim lay waxaat ci suba gi ak lim lay waxaat ci ngoon gi am ak wuute waaw mu mel ne tey jii mu jëm fii ba mu yàgg mu tourné waat jëmaat fee waaw maanaam tey xeetu nit ki gën ci moom maanaam ndax burju bu ne am na ko xam ne nii moom la gën a mën a jëflanteel ci wàllum liggéey kii moom la gën a mën a jëflanteel ci wàllum sëy loolu danañ ci dikk spécial kii boppam waaye ki mu gën a mën a àndal mooy ki nga xam ne moom mooy tabian mooy ki nga xam dafa yor tabian naari yi muy tabian safara kooku la mën a gën a mën a jëflanteel ndax moom nitu ngelaw la xëy nag danañ gis am ñuy def ay vidéo naan nangam ak nangam % la nangam ak nangam % la loolu du ma ko weddi waaye nañ koy waxee ak wax dëgg yàlla nam demee ak mbiree nam tëddee xaw naa amu wuute daal waaw tegguwuñ nag la ñooñ di wax weddi wuñ ko moom waaw dëgg wér kéng la waaye nag léeg-léeg dafa am ñoo xam ne nii li ñuy dégg ak li ñuy jàpp maanaam day wuute ñoom it ay nit lañ yoo xamante ni maanaam duñ nekk lu ëpp ci ñoom nag laay wax duñ nekk ay nit yu njool maanaam dañuy liñ naan digg doomu dañ koy def waaw liñ naan digg doomu ndaxte léeg-léeg nit mën naa bokk ci burju sàngam ñu ne nii lay mel mu ñëw mel na neen foofu it bokk na ca la koy soppi léeg-léeg kooku tem astaraaram la ñuy xool moom ba muy judd ci ban degré la burjoom nekkoon ak ci ndax dafa am lu ñuy wax lu mel ne ay sarfoog ay wobaal xubóot suqóot yooyu yëpp rek maanaam day am lu muy def yooyu yëpp nag day mat a xam waaye lu ci nekk rek bu ñu ko suñu jot mayee dinañ ci dikk insha allah kon buñ ne nit sàngam day mel nii maanaam nit sàngam day mel nii ñu wax ko gis na kan man maa ngi judd ci année sàngam waaye yooyu ñu wax kan nekkul ci man mbir man nam soppeekoo bokk na ci ba muy gane jamono ndax nit ki mën naa yor masalan ñu ne mi ngi bokk ci burju sàngam xamlu nga xam ne moom tabiam safara la waaye moom asanda bi mu yor nag asanda mu daal di yor asanda boo xamante ni asanda poisson la ci masalan ci gàttal te poisson ku ne xam ne tabiam muy xuut tabiam ndox la léegi loolu nag kon kooku dañuy jàpp ne kon kii nitu ndox la noonu lañ koy jàppee waaw loolu na xëy na lu xaw a naqaree leeral nit ki waaye maa ngi gis kuñ naan wax dëgg yàlla Cheikh Mourid mu doon jàmbaar lool sax ci kii yi mu leeral ci lu mel noonu mu ci indi lu mel noonu di ko leeral ci maanaam ci carte astrale yi waaw waaye loolu nañ ko xam tey nañ xam ne mbir yëpp nag mi ngi nekk ci loxol suñu borom subhanahu wa taala maanaam biddiw yi nekkul ne ñoom ñooy dogal nekkul ne ñoom ñooy def nekkul ne ñoom ñooy dindi suñ boroom moom mooy almusabbibul asbaab maanaam mbir yëpp rek yàlla moom moo nekk seen ginnaaw lépp luy def rek maanaam loolu suñ boroom moo nekk ci ginnaawam kon fii dara mënut yàllaay def lépp waaye nag suñ boroom wàccut di defal boppam maanaam mbir mu ci nekk dafa am ci fu mu koy jaarale maanaam dafa am ay jaaruwaay mi nga xam ne doomu aadama bu waree gane jamono ni ki ñiy jëlee ruuxam di ko def ci jëmmam ngir mu ñëw ci barab bi
ni nga xam ne doomu aadama bu waree génn ci jamono ni nga xam ne noonu la suñ borom di ko booleeg malayka moo xam ne mooy ñëw ji rocc ruuxam ngir mu mën a dem ci beneen pay kon loolu yàlla moo koy def, waaye nag dafa am ci kum jox ndigal muy def loolu. biddiw yi nag ñoom dañuy def tasir ci dundug doomu aadama gi, te dafa bëri loo xamante ni dañ koy def ci kaw suuf di ko def ci jamono, am yoo xamante ni lu baree bari loo xam daanaka ñoom ñoo yor dund gi. kon mbir yi noonu la tëddee. kon li tax ñuy leeral loolu, jamono toll na foo xam ne ni boo waxee ñu ne la lépp yàllaa ko yor wala nangam bokkaale la. buñ nee nit sax génneel sarax sàngam mu am aajo ne damay saraxe sàngam, ñu ne booy saraxe da ngaa saraxe wala saraxe te yàlla tax. te boo seetloo nit day dana am yitte am aajo ba lool mu daal dem daal di julli ñaari rakka wala mu jàng alxuraan tàllal ay loxoom ñaan yàlla ci aajo jooju, te duñ ne kon da ngaa waroon a def loolu rek te yàlla tax. kon nit sañ naa génnee sarax am yitte wala feebar wala tawat wala di yóotu dara mu jafe, sañ naa génnee sarax joxe ko ngir jëmmi yàlla, ngir suñ borom fajal ko loolu. loolu lu yanu maanaa la. waaw ndax dafa bëri ñoo xam ne dañuy wax dara ba pare la ñuy wax sax gëmuñu ko, te ñoom la ñuy wax sax ñoom di ko dàq ñoom ci loolu lañ dëkk. waaw kon lu baree bari di xew, ay nit dong ñoo dajaloo toog bind ko wax ko, waaye du lu yonente bi wax, du lu yàlla wax. ay nit kese ñëw xool yaakaar ne seen xel rafet na ñu toog daal di bind loolu, ay nit ñëw sukkandiku ci loolu di wax loolu, ñii di ko gëm ñii di ko topp. waaye amul fenn foo xam ne fooy jàng alxuraan gis yàlla bind ko, wala amul fenn fooy jàng xadis lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis mu bind ko, wala ngay jàng ci mbindum sëriñ bi gis sëriñ bi wax ko. nit ki tamit mën naa bokk ci biddiw boo xamante ni dañ koy mandargal ne biddiw bi kat ñi ci bokk ñëpp ay nitu wërsëg lañ, waaye moom mu bokk ca boobu ba noppi ay mbiram daal di metti daal di jafe lool. loolu it bokk na ci liñ naan lu mel ne wàllum tem asraaram lañ war a xool ba pare. nit it dana bokk ci biddiw bi nga xam ne moom lañ nit ñi wax naan moo gën a jafe, muy capricorne, muy aljaddiyu, te loolu dëgg la, ñii ci bokk seen mbir day mën a jafe, waaye mën na cee bokk pare ay mbiram daal di tawféexe lool. ndax mbooleem buur ji yëpp rek nit nekk na ci ba pare doonu président, nit nekk na ci doonu milliardaire. kon suñ borom moom moo yor lépp, waaye nag néewaana lool nga gis nit ki bokk ci biddiw buñ baaxoo xam ne ay jafe-jafeem day mën a bari, mu nekk ci di am jàmm. lu ci ëpp ci nit ñi ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel. waaw am na ñoo xam wàllum tukki day jafe ci ñoom lool, am ñoo xam wàllum tukki tamit day yomb ci ñoom lool. loolu it biddiw yi da ci def jeexit. waaye nag loolu lépp rek dogalub suñ borom moo nekk ci ginnaaw. waaw loolu lépp rek yàlla la soob moo ko dogalee noonu. li tax tamit léeg-léeg ma leer nit comme bi muy judd nga xam ne jant bi mi ngi ci biir burjoom wala mi ngi fekk mi ngi koy wër, foofu degré bi nga xam ne daf ko fay am, comme mu fekk mu ciy doog a dugg wala bi mu ciy dugg nekk ci digg dooleem, ak maanaam nekk ci jeexantal, loolu mooy day def jeexit ci maanaam day def jeexit ci moom. waaw maanaam bañ na ko ba nit ku ne sax heure bu mu judd rek dafa am lu mel ne Abu Mahsir al-Falaki indi na ko ci téeréem. loolu lépp danañ ko indi insha allahu rabbi. dañuy ñaan rek ngeen ñuy topp te duñu bàyyi xel rek, waaye lu ci nekk rek danañ ko leeral ba mu leer naññi nekkam soob na yàlla suñu borom bu ñu ko yàlla mayee. waaw nga xam ne li ngeen di dégg ñaan suqóot ak wabaal ak xubóot ak yooyu yëpp rek mooy comme nit ki bi muy judd rek fi jant bi tolloon ci moom. waaw moo xam da doon soog a dugg wala dafa nekkoon ci digg dooleem wala daa fekk muy néew doole, yooyu yëpp rek maanaam mooy jeexit yooyu muy def ci jëmmi doomu aadama ji rek. waaw mooy jeexit yooyu muy def ci jëmmi doomu aadama ji, maanaam lu simple la. kon ñëw ci lenn ci ay personnage am rek, xëy na duñ mën a jàll lépp ndax bari na lool, waaye ay nit lañ yoo xamante ni dañuy doon nit ñoo xamante ni dañuy élégant, maanaam ay xeet nit yoo xamante ni dañuy mën a communiquer, maanaam dañuy mën a wax. waaw xeetu discours yi dañ koy mën lool. mën nañoo doon ay nit yoo xamante ni lu mel ni naan poète, bindkat, maanaam ay nit yoo xam ay bindkat la ñuy doon, mën nañ koo doon. maanaam discours élégant la ñu am ba pare dañuy mën a maanaam dañuy ñëw xel lool, maanaam xel mu ñaw a ñaw la ñuy yor tamit, maanaam dañuy yeewu, dañuy muus, dañuy am esprit ouvert maanaam ci wàllum communication. loolu suñ borom da leen koy defal. ba pare wàllum journaliste tamit maanaam dañ koy man. waaw doon ñoo xamante ni maanaam xel yu ñaw la ñuy yor daal, comme niñ ko waxee woon rek. waaw waaye duñ toog benn place tamit. waaw duñ toog benn place, doon nit ñu bari pexe, doon ñoo xam ne dañuy xaw a gaaw a mer tamit, gaaw a mer di leen dal, doon ñu neex kàddu lool.
seen kàddu day neex, seeni wax tamit day leer nañ. waaw seeni wax day leer. waaw maanaam bu ñuy wax ju leer, wax ju set la ñuy wax, ak wax joo xamante ni da nga ko mën a dégg. waaw léegi ñoom nag dañuy am lu mel ne ñaari visage. waaw maanaam lu nit ñuy tuddee lu mel ne diwkat daa amee ñaari jikko. waaw dañuy soppeeku tey dañuy mel ni, suba dañuy mel ne. waaye nag loolu am na benn avantage bu ci nekk, waaye amaan na jafe ci am na lu positif, am na lu négatif. maanaam nit ku ne rek am na lu positif, lu ñu naan ijaabiyaat ak lu ñu naan salbiyaat. maanaam ku ci nekk rek am na loolu. waaw moo tax bëri na ci loo xamante ni nit ki mi ngi koy def sax mu lay jaaxal, fekk na loolu moom tabiixeen loolu dafa nekk ci moom jëmmi boppam sax su ci bëggoon a génn du ko man. waaw ndax dafa am loo xam léeg-léeg ci nit ki moom du contrôler boppam, dafa am lu koy contrôler. léegi nag nit ki su fekkee yar nañ ko, teg ko ci yoon wu set wu leer, yar ko, jàngal ko, xamal ko li mu war a xam, mboolem jëf yi nga xam ne dafa doon jëf yoo xam ne jëf yu négatif la, mën naa soppeeku doon jëf yoo xam ne jëf yu positif la. waaye nag su fekkee ne nit ki ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a bokk yaruñu ko, defaruñ ko, mboolem li nga xam ne dafa waroon a doon ijaabiyaat loolu day soppeeku mujj daal di jëm ci salbiyaat. waaw comme mbir yi noonu la tëdde, waaye nekkul ne comme dañ naan far la force day jëf lii ci lu ñaaw, waaye far la force day jëf lii ci lu rafet. waaye nag am na yoo xamante ni moom da koy rëccal di ko def. waaw ndax am na ci yenn xeetu jikko yu nekk ci nit, gaaw a mer, gaaw a gis boppam, gaaw a kii, loolu am na ci biddi yoo am ñoo xam noonu lañ mel. ak lu mel ne wàllum infidèle, maanaam ñoo xam mënuñoo yem ci kenn, buñ bëggee kii tey suba ñu bëgg kee. ak am ñoo xam buñ la toppee bëgg la ay at ba nga nangul leen ñu won la ginnaaw. loolu dafa am ci ay jeexit, tasiir bi bokk na ci biddi yi da koy def ci doomu aadama yi ginnaaw bu dogal suñu borom subhanahu wa taala jàllee. mën nañoo ànd ak yow tey léegi nii xëy bàyyi la fa dem ànd jeeg kaneen, ñoom ñu taxaw ci muy semo yi ñoom amuñ problème boobu. am na ci nag yuy dal nit ki benn mu doon jafe-jafe, am na yoo xam bu góorgóorloo maanaam mën naa dañ ci moom. danañ am jafe-jafe léegi am soxna comme ni ma ko waxoon, tourné di xool kaneen. jigéen gi mën naa am jëkkër bu pare tourné dem di xool kaneen. waaw loolu mën na leen faral di gaar. waaw léeg-léeg da ngay gis nit ku baax koo xam ne nii ku baax, ay waajuram yar nañ ko, boo duggee ci ay waajuram ñu baax lool, waaye nga gis ko muy jëf-jëf yoo xam ne ni daf lay jaaxal yow, daf lay yéem lii nu mu mën a nekkee. waaw daf lay yéem lool sax, kii lu waral muy jëf lii te moom de boo xoolee li ko wër lépp ay nit yu baax lañ, ay nit yu yaru lañ. waaw moo tax fi mu ne maanaam lii du hasard, maanaam du nekkul lu hasard nii. waaw ci misaal nit ñi rek laa lay jox misaal, danañ toll foo xamante ni dañuy maasewoo jëm ci lenn, jëm ci ak mbaax, di góorgóorlu def lu ne. jamono day toll foo xam ne ni dañuy jékki-jékki rek jëm ci yenn caaxaan yoo xamante ni dalay jaaxal ci nit ñi. waaw woyofal yu bari, loolu nag bokk na ci jeexit bi nga xam ne maanaam jaww ji da koy def ci nit ñi, maanaam biddiw yi. moo tax ñu naan sayxu tarbiya, maanaam nitu yàlla dafa war a xam biddiw, xam ni jamono di soppaxndikoo ngir mu xam ko ngir mën a soppi nit ñi. waaw loolu xam naa ne danañ ci dikk ci anam boobu insha allahu rabbi, ndax ba ci dëkk sax am na ay biddiw yu déterminé ci ñoom. léegi nag sémo yi doon nañ nit ñoo xamante ni dañuy mën a jàng, maanaam dañuy mën a jàng, dañuy mën a am xam-xam, dañuy doon nit ñoo xamante ni xeetu sentir la ñu doon. waaw maanaam bëri na lu ñu am loo xam ne ni seen kàddu moo leen koy may, lu mel ne wax moo leen koy may. waaw ku mel ne Abdoulaye Wade sémo la ci misaal, Baaba Maal sémo la, moom sémo la, ak Morgan Freeman siiw na loolu, ñu bari xam nañ ko, te coupe du monde moo doon dem di def kii. Morgan Freeman moomu sémo la. ay nit la ñoom xeetu communication maanaam dañ koy man. waaw xeetu communication dañ koy man lool. waaw mën a wax, mën a bind loolu suñ borom da leen koy defal. ba ci xeetu lu mel ne Donald Trump sémo la, ak ku naan Che Guevara moomu sémo la. xam naa am na ñoom xam nañ leen, waaye am na ñoom xëy na xamuñ leen, waaye ñun ñooñu léeg-léeg li tax ñu leen di xam dañuy topp seeni kii dañuy topp seen kii moo tax ñu xam ko. ba ci xeetu rapport yi daf leen maanaam buñ dee rap loolu dañ koy am. lu mel ne Tupac Shakur moom sémo la, te ñu ray ko moom it sémo la. musique lu ñu def rek maanaam dañ ciy am benn wàccuwaay bu kawe lañ ko ciy am. waaw moo xam ci politique yi moo xam suñ borom da leen koy defal. waaw buñ duggee ci yooyu rek dañuy mën a doon ay nit yoo xamante ni nit yu kii la ñu doon. waaw waaye bokk na ci seeni cat daal, xam naa ne ñenn ci ñoom moom dañuy bëri wax daal, moom dañ koy def bëri wax.
waaw maanaam bis boo toogee ak ñoom bay débat ak ñoom rek da nga bëgg a génn ci débat bi mu tëla waaw maanaam dañuy mën a bëri wax lool sax léegi li ko war a dañuy laamisoo bu bari la ñuy bëgg ba boo leen duggee ci benn débat nga jox leen kàddu dañuy mujj wax ba nga taayal sax waaw loolu daf leen di dal waaw ñoom loolu dañ leen dal waaw nga xam ne ñoom ci kawaakib buñ bokk muy planète boobu muy Mercure muy Vénus maanaam bokk na ci gën a jege jant bi te moom dafa gaaw a tourner maanaam dafa gaaw a tourner lool nga xam ne planète intelligence daal planète communication la waaw moo xam gaaw bokk na ci dañuy gaaw a soppeeku ñoom semo yi waaw nga xam ne planète bu moo gën a gaaw daal ni ñuy tourner ci soleil bi nga xam ne moom moo gën a gaaw terre bi sax waaw moom xotaarit Mercure mooy xotaarit mooy Mercure boobu maa ngi juum sànq naan ko Vénus waaye Mercure waaw moom dañuy gaaw a kii lool waaw waaye tamit nañuy maytu liñ naan ananiya égoïste daal nañ koy maytu bu baax ndax léeg-léeg seen jafe-jafe ñoom bu seen intérêt taxawee sa intérêt taxaw maanaam ñoom seen intérêt la ñu topp wala sax mën naa intérêt boo xam ne nii mbooloo la yitteel waaye ñoom ñu xool seen intérêt waaye nag nit ku ne li wolof di wax sama bopp ma la gën lu bañ naa la waaye nag am na yoo xam ne léeg-léeg moom day ëpp daal day ëpp waaw ndax léeg-léeg dañuy jiital intérêt lool ba mu ëpp lool waaw léeg-léeg loolu da leen di dal te it patience duñ ko am waaw dañuy xaw a yàkkamti maanaam dañuy xaw a yàkkamti ñoom it bokk na ci doon nañ ñoo xam dañuy gaaw a réussir ci wàllum njàng dañuy gaaw a mariw maanaam gaaw a réussir da leen dal daal waaw nga xam ne danañ xaw a yàkkamti tamit waaw dañuy xaw a yàkkamti waaw loolu daf leen di liñ naan xaw a yàkkamti daf leen di dal xam naa dañuy yamadi foofu ndax bëri na loo xam ne ni leeru luñ ko waaye incha allahu rabbi danañ ciy dikkaat incha allahu rabbi xam naa ñuy wax rek kon di sàkku ci yéen ngeen di gën a topp kii tey abonné te ñu gën a may doole rek incha allahu rabbi ngir ñuy gën a mën a am ngir ñuy gën a mën a sawar ci di def vidéo yi waaw di baamuwaat rek di wax ne am nañ ci ay groupe yoo xam dañ ko fay jàngale groupe yooyu képp ko xam ne ni da ciy dugg maanaam 5000 francs lay fay ngir ñu jàngal ko li nga xam mooy xam-xamu biddiw lañ fay jàngale muy naka la ñuy xoolee nit ki ak naka la ñuy arrêté adat bu jaaroon ngir xam nit ki bu xamul date de naissance nga mën a xam biddiwam ak naka la ñuy liggéey lay jaaro ak naka lañ koy nàndaleeg yooyu yëpp rek leeral nañ ko fa ak daggal nit ki xaatim ak yooyu yëpp rek leeral nañ ko fa ak mboolem turu yàlla yi nga xam daa aju ci nit keeg yëpp rek ci kii bi leeral nañ ko fa kon képp ku mu yittee rek incha allah boo ñu contacté bu soobee yàlla rek am nañ ci boo xam ne nii nag daanaka mën naa ne gratuit la groupe boo xamante ni moom dañ ko def noonu rek moom nekkul loo xamante ni daanaka kiiwul daal maanaam boo xam ne nii daal leeral nañ fa waaye leeraluñ lépp waaw ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm ñun ñëpp rek di wax ne dañ xam ne mbir yëpp nag suñu borom moo nekk ci ginnaawam lépp rek yàllaa ko yore waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah